Assalamualaikum sama kay ay begwan ñep di ziar bu baax baax di content ci gay setan sun sen amzo tv official ñi bege gay yep di ziar baax baax di wax na gay abone nak ñu bëgg ñëwaat ak yeen ci benen astuce rek comme ñu ko daan defé di paramètre té ñu bëgg ñëw yeen ci application bi transcriber comme ça que boko installé téléphone bu la nit envoyé message ding nga lire té do xam bax ñew leen nga kam det légui dañ ñew wan leen nak nga kay installé sa téléphone nak nga kay défé bami fonctionner sa téléphone légui dañ ñew dugg Play Store ni wan leen application bi légui dugg nañ Play Store ni légui ñi ngi Play Store suñu duggé Play Store dañuy dugg ci barre de recherche bi ni ci barre recherche bi suñu duggé barre recherche bi ñu bindi transcriber ni transcriber for WhatsApp boko recherche automatiquement mo nek ci kaw ñu dugg ci ni voilà ñin nak installé nañ ko paré mais bu fekk installé nga ko paré so dugg ni dang tay installé boko installé paré nga dugg ouvrir wala nga dugg offrir ni so dugg offrir nak application bi automatiquement moy installé bopum quoi boko installé paré bam wacc application amul len lo ci paramètres ci bir quoi boko télécharger ba offrir ko dugg ci bir automatiquement moy installé bopum légui dañi ñow wan len naka nga kay installé sa WhatsApp rek la kessi bo la envoyé message ding ko lire te kila nga bay do xam ba xam lire nga kam det day automatiquement day ñeu genn ñu dem WhatsApp wala dañu dugg sun WhatsApp ni sun dugge sun WhatsApp kana avoir envoyé message ñu dugg fi envoyé message on ñu envoyé fi message message bi dem wala message bi dem la legui dañu ñew genn dem sun benen WhatsApp bi ñu wax len nak ngay lire vocal bi te kele ka avay do xam ba xam lir nga message bi ngeet ñu dugg wala automatiquement ñu dugg sun benen WhatsApp bi wala dugg nañ sun benen WhatsApp fekke da nga bëgg lire té kélé ko envoyé do xam ba xam lire nga gam dét da ngay appé message bi mu envoyé nga appé ko ba ga appé di nga gis symbole bi ni nga dugg ci symbole bi gudd automatiquement da la indi fi nga wara transféré message bi nga dugg fi ci transcriber bi wa dugge automatiquement da lay indi message bi nga lire ko c'est facile voilà gis nga mo ngi ni nga lire ko da doon ben problème wala mi non lire nan ko legui day ñew dugg sun benen WhatsApp bi ñu xol ba am wa dina xam ba am lire nga ko wala liro day day dugg sun benen WhatsApp bi dugg sun benen WhatsApp bi wala gis nga message buñ ci envoyé won mi ni suuf asa be lire non ko te do xam ba am lire nga am det mais dina xam na bam dina xam na accueillir ngoko ding ci dugg bam dis bam def de fellowship bu lay mais do xam ba am yow lire nga am det te fek nga lire nga ko te lol application mo la kay manam ay quoi application bi dal yom na installé c'est facile da wul ben paramètre ne ko nga man installé sen téléphone ci koko soxla quoi yewana gaay yep abonné nak ala prochaine vidéo.